asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 bi ñu leen jagleel ay bés bu nekk ñu di ko xaaj ci ñetti wàll ba ca njëkk di actualité di xibaar yi gën a fës ci ay bés bi ci yoonu murit ba ci topp di dossier spécial ñu fas yéene ci waxtaane lu jëm ci daarul maarif di kuréel gi saytu lu jëm ci njàngum majalis fële ca jumaa ju sell ja di Touba. ba ca topp di page spéciale effet murid lay doon revue des xutba kër sa bàjjan ak yóbbalu bés bi mbokk yi li moo fas yéene doon seen Actu 28 bi tey xaaj bu njëkk bi la ñuy jàll di actualité léegi lay doon. actualité di xibaar yi gën a fës ci ay bés bi ci yoonu murit ci bopp yooyu le xibaar activités yi soxal xalif général kullu murit Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci ay bés bi danañ ko yaatalandoo ak yéen. Touba am ay ndam yu bare bari ci lu jëm ci wàllum jongante mbind ak tarim alxuraan ci biir réew mi ak bitim réew danañ ko faram fàccandoo ak yéen mbokk yi li moo gën a fës ci bopp xabaar yi mu ngeen taaxeeloo tuuti ma dikk ak yéen ci yaatal gi. activité yi soxal xalif général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci ayu bés bi Serigne Makhtar Seck lañ ciy àndal. xalif général des Mourides di wéyal ab liggéeyam ci weeru koor wi nim ko baaxoo taalibe yi di bàyyi ko fu nekk di ñëw di def seen ziar waaye mbokk yi di ànd ak moom ci dundal koor gi. di am mbégte nag ci ñëw fii ànd ak sama mbokk mi di sëñ Sidi Abdou Khadir nga xam ne ñaari at mu jot ñooy ànd ñëw fii ngir tëbbu ci leer sàkku ci ngërëmu sëñ Tuubaa ak dundal bés bi ni ko sëñ Muntaxa di defee sëñ Muntaxa nag day nit ko am solo day nit koo xam ne day yokk pas-pas te lii bëgg pas-pasu tal bi yokk yi moo tax mu di ko def. jotaayu xasida yi kuréel yi am solo lool taalibe yi di bàyyi ko fu nekk di ñëw di barkeelu ak a diglu. Muxaddamatul Xidma seenub liggéey ci jumaay Tuuba ci taxawu ak saytu waaye seen taxawaay ci koor gi dundale ko ci xam-xam ak ndogu yi moo waral sëriñ bi dem na fa nemmiku leen jaajëfal leen. soxna Asu Sam nim ko baaxoo ci suukaru koor yi moom it jébbale na ko ànd ak mbooloo mu takku. mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba li ko boroomam dig ci alxuraan saa su nekk muy gën di màndargawu di gën di fés biir réew mi ak biti réew goney Tuuba jël ndam yi. alxaaji Cheikh Dia jël ko ca Dubai di ñaareelu xale bi dàq alxuraan ci àdduna bi ñëw na Sénégal ñu dalal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides dalal ko dëkk bi teeru ko sëñ daara yi sargal ko ñépp di ko sargal. jongante alxuraanul karim bi ñu doon amal ci àddina bi yëpp dañ ko doon amalee ci réewum Dubaay sénégalais bi nga xam ne moom moo jël deuxième di El Hadji Cheikh Dia dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba ak yeneen ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi ci concours national bi nga xam ne Sénico moom la doon amal mu jëm ci jongante alxuraanul karim te Moustapha Touré jiitu ci topp ci Ibrahima Khalil Lo ak Moustapha Dieng ak Serigne Modou Mbacké ñoom ñëpp dëkk ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba jàngee fi alxuraanul karim ñoom ñëpp ànd ak seeni encadreur ak seeni waajur ñu gàttandu leen fii ci Touba Mbacké Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides dalal leen waaye am mbégte lool ci performance yi nga xam ne réewum Sénégal def na ko ci jongante alxuraanul karim ci àddina bi waaye ci taxawaayu daara yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Touba Mbacké ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ba jongante yi nga xam ne am na ci biir réew mi dëkk bu sell bi di Touba ràññeeku ci bu baax a baax. wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin sadaqallahul azim. alhamdulilah dégg ngeen ko mu ne sëriñ bi bég na alhamdulilah fi sëriñ bi tegoon alxuraan kenn teg ko fi alhamdulilah moo tax lii lépp ndamama te it incha allah ndam yi kanam rek la jëm incha allah ndam yi kanam rek la jëm alxuraan sa jiitu.
Touba jël ay ndam yu am solo ci réew mi ak ci bitim réew ci lu jëm ci wàllum jongante bind ak tarim alxuraan Serigne Moustapha Fallilou am na jàngat bu am solo bu ñu ci defal dañuy ànd teewlu ko. alquran mujj na di ndenkaani ci man moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxoon innal kitaaba saara li amaana al amaana di ndenkaane sàmm rek moo ca war ndax aaya ba a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wasiqa alladhiina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumaran hattaa idhaa jaa'uuhaa te wolof nee na dénk ka nga wóolu te firnde jaa ngi mbooleem jongante yi am ren ci alquraanul karim ci biir réew mi ak ci bitim réew la ëpp ca ndam ya Touba ko jël tàmbale ci mbind ma waa C3S organisé ko ka ca jiitu ak ka ca topp ak ñetteel ba yépp Touba ko jël Sénégal it seen jongante ka jiitu ak ñaareel ba ak ñetteel ba ak ñeenteel ba ak juróom-ñeenteel ba yépp Touba ko jël fukkeel ba jugee Poroxaan fa Soxna Jaara ca bitim réew Abu Dhabi seen concours ñaareel ba waa Touba Côte d'Ivoire moom ka fa jiitu Touba la jugee muy ndamul lislaam di ndamul Sénégal gi yépp may ma sama dund gi yépp ma def ko muy dundu sàmm alquran moom la Serigne Touba waxoon waj'al bi jaahi muntaqa xayaati riayat alqurani zil ayaati mu tolloog al muntaqa di xalifab Serigne Touba dalaloon xale yi ganale leen kañ leen ci seen jaloor yu rëy yi indil waa Touba. alhamdulilah teg alxuraan kenn teg ko fi sëriñ bi tegoon alxuraan kenn teg ko fi alhamdulilah moo tax lii lépp ndamam moo tax lii lépp ndamam te it incha allah ndam yi kanam rek la jëm incha allah ndam yi kanam rek la jëm alxuraan sa jiitu fa tabarakallah am na yàlla def barke ci ñoom ñii ak njaboot gi ñëpp ba mën leen a gën a xiir ci boppam gën leen a xiir ci diine lislaam gën leen a xiir ci Sëñ Tuubaa sax gën leen a sàmm gën leen a wéral yàgg leen lool ñu am fanu gudd wànd ak wér ak kàttan buñ mën a sax dak liggéey ci alxuraan liggéeyal ci sëriñ bi ndax sëriñ bi fa mu teg alxuraan kenn teg ko fa waaw fam ko àggale kenn xamu ko kenn àggale ko ndam li it di ndamal mboolem sëriñ daara yi ci réew mi ndax liggéey bii kat seenub liggéey la kenn ci ñoom di sëriñ Xaali Jaxate bokk ci raabita bi jiite mboolem sëriñ daara yi feeñal na it mbégteem li ko lay naan raafale jiiru booba ba léegi coordinateurs régionaux yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci biir réew mi dañuy woote rek naan yéen waa Touba fu ngeen jaar ñu leen alhamdulilahi rabbil alamina gannaaw bu ñu góorgóorloo def ngóor a it nag dañoo ne ci ñaan gu ñu nangu sëriñ bi ab liggéeyam lii puurit mu tegu cim ndox la waaye ku xamoon cosaan la da nga xam ne lii du la bett kon réaction wu mbëkk ci turu mbokki daara yëpp nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo jiitu ci loolu barki démb ca bi mu jëlee suba ba noppi da woo ko doon leeral waaye bi mu ko leeralee daanaka bi mu fa jógee dafa maa woo ne ma maanaam sëñ bi tey li ma gis ci moom ci xaal néew xam naa ne bay boo ngeen gaaw te ñëw ndax moom xam naa ne fii ngeen di ñëw du mën a jëflanteeg keneen biñ demee it mu ne moom ñii ci biir néegam la ñuy nekk bañ agsi kilifa yu bare ngi salle bi di ko nekk waaye mu toog ci biir néegam loolu sëñ maam Cheikh dana la fàttali bi ñu fi xëyee di siyaare ci sëñ Saalix bi ñu ko nee waa alxuraan ku ne nañ fu ne mën nañ ma fa fekk waaye nañu fekk sama biir néeg kon daa mel ne wax ca wati doon Cheikh Mouhamadoul Mountakha nañ ko fekk ci biir néegam biñ demee bégalaate bu ne mu bégalaate ko ñaan ca ñaan yu rëy ba noppi yaakaar ne incha allah ndam yooyu day wéy di jëm ci kanam kon incha allahu taala ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu bàyyi ñu ko moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha lu yàgg te yokk ndam yi dolli ko ñuy dikk ko yëtaat te ànd ko ñëpp ci wàcc si sant yàlla bu baax ci xéewal bi ma defal ci ma bokk si concours يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين
العالمين صدق الله العظيم. mu ngoog balaa ñuy jàll ak yéen ci dossier spécial ñu ñëw ak yéen ci li des ci xabaar yi ci ak tënk. académie Minane di wéyal seeni liggéey ci ay waxtaan yu am solo. tey kilifa yi dañoo tànnoon waxtaane xam-xamu miraas diggante théorie bi ak pratique ñu doon leeral nag miraas ni mu doon xam bu am solo boo xam ne suñu borom moo séddale boppam ndax dafa jëm ci alal joxe misaal ci ne bu fekkoon nit ñi ñoo ko defal seen bopp ak déggoo du ci masaam yàlla nag moom nit ñi moom alal yi moo wax bu ñu faatoo ñen ñoo koy doon loolu la ñu leeral ak it fi miraas tegu ni mu tegoo ni mu dëppoo dëgg ak maandu nga xam ne ñi nga xam ne dañ naan kenn amul dara ak ñi naan yow yaa moom lépp sa alal lu neex def lislaam daa ñëw nekk diggu doomu nit ki am na alal waaye nag du caageen lu ko neex la ci def su faatoo it du caageen lu ko neex mu def ko am na ñu ci am wàll muy loo xam ne it ci maandu la lalu ñi mu séddalee fii ne ku ëpp cër ku ëpp masuuliya yaa ëpp cër moo tax ñu wax ne bàyyi ak doom bu ñuy doom mooy ëppale ndax moom daa dëgmal adduna soxla alal bàyyi nag day wan ginnaaw adduna noonu la ñuy xool góor a jigéen nit góor gi mooy takaale fi bari moo ne ci aw loosam moo tax lislaam di ëppale la waaye du ñàkk maan wala tooñ ñu leeral ci biir jafe-jafe yi ci am nga xam ne bu ñu koy tatbiix bari jafe-jafe ci lu jëm ci di yeexam miraas ak ni ñuy xaymaate lu jaar yoon ñaari léeg-léeg anam yi séddale léeg ak bor yi ñu ci toppanteeg yu mel ne daal sëñ Moxtaar moom lañ doon jéem a tënk ci waxtaan bi muy loo xam ne jàpp naa nag ñu ko mbokk ci seetloo liggéey la bu laaj na daal ak gën a yaatal ndax mel neen soxal na ñëpp ndax kenn mucc ci te it jafe-jafe yi xaw naa yaatu te jàpp nañ ne bu ko mbooloo seqoon mën naa am loolu saafara loolu daal mooy li ngay waxtaan fi Muxtaar ci jotaay te yi ci aju ñi teewoon ci jotaay boobu am mbégte lool ci solo soosu nga xam ni waxtaan bi am na ko. xayra day fi ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adami. Sëriñ Abdoulaye Diop mi jiite kuréeli Hizbu Tarxiya am na interview bopp accordel na ko M28 News di ci dikk ci njàngum xasida mi ci biir weeru koor gi nu mu gën a yaatoo kuréel yooyu le naka la fasantikoo ak lu jëm ci wàllum daaj yi dañuy ànd teewlu ko ci micro Sëriñ Makhtar Seck. kon nag ba 2022 nii nas googu nag yaakaar naa ak kuréel yi Hizbu Tarxiya moom yaakaar naa seen liggéey nekkul benn fan nekk ñaari fan ngir dund la te lépp ñuy waajal duñ ko waajal si benn fan duñ ko waajal si ñaari fan dañ koy tënk si diir at mi nag ni ñu tàggatee kuréel yi nag nekk na loo xam ne kuréel yi bëri na lool mën nañ ba juróom fukki kuréel wante juróom fukki kuréel yi rek dañuy tànn ñenn ñoo xam ne dañ na matale sart yi ngir mën koo defal ko ñëpp mboolem Hizbu Tarxiya ak mboolem jàkk ngir lépp ngir jëm Sëñ Tuubaa waaw wàllu daaj yi tamit daanaka li ñu bëgg tamit mooy daaj cosaan yi li ñu gën a faral di jël xam ne kuréel yi boo jël kuréel gu si nekk rek am na foo gën a mën a màjji gën faa jëm si wàllu daaj moo xam fukki kuréel yi benn wala ñaar tànn diiru weer bi ñu koy def ànd ko mbokk taalibe bi yëpp nga xam ne calendrier lay doon xam ne kenn ku si ne dañ naan la bis sàngam yaa koy jàng bis sàngam yaa koy jàng wala nga jàng ñaari yoon wala ñetti yoon si bis bi wala da nga jàng ñaari yoon wala ñetti yoon si weer bi nga xam ne kon ne noonu xas day tamit noonu lañ koy tënkee li Sëñ Tuubaa bëri na wax bëri na li bind bëri na sëñ bi moo ñu ko joxal ndigal daan ne nu xas day gën a mën a yaatoo nañ ko tënkee noonu moo tax bis bu ne dangay gis kuréel gu si ne dina jël xas gu bokk ak sa morom benn kuréel gu jël ci benn bis jërë ngeen jëf yàlla mu doonoon actualité dañuy jàll ci xaaj bi ci topp di dossier spécial. suñu dossier spécial tey ñu jëmale ko ci Daarul Maarif di kuréel gi saytu lu jëm ci wàllu njàngum majaalis fële ca jumaa yi ju sell ja di Touba dañuy ànd teewlu ko. Touba dëkk bu sell bi Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul boroomam jagleel ko dëkku jaamukaayu yàlla dëkku xam-xam jumaa yi Touba taxaw alxaaji Fàllu Mbàkke ñaareelu xalif Sëriñ Touba ubbi ko Sëriñ Fàllu Mbàkke gis ni jumaa ji kat mënul ñàkk jàngalekat bu fi nekk di jàngale lii di xam-xam ndigal lii nga xamee ne muy bëgg Sëñ Touba yu jaaroon ci Sëñ Fàllu benn bisu ajjuma lan toog ci sàppe si Sëñ Fallu yónnee ku ñuy wax Mat Jaw Ture mu fekk ma ci sàppe si fekk Sëñ Fallu balaa julli day dikk toog fee ab biir kaawuyu sëñ ma dikk mais li ma lay doyee de mooy Sëñ Tuubaa daa ñaanoon dëkk bi muy dëkkub xam-xam yàlla may ko nu defal Sëñ Tuubaa fu ñu koy defee foofa noppi na
nu bëgg nag yow ngay jëmmi ñaan nga li tax ku jàng xam du man bëgg-bëgg sëñ Tuubaa la ci jël wala sëñ Fallu la ku jàng nekk day xam ndax moo tax moo ne yéen yow na nga nekk jëmmi ñaan nga sëñ Tuubaa bi. Alxaaji Mbàkke Jaxate la tànn mu yore liggéey boobu sëriñ Mbàkke Jaxate tuddee ko Daarul Maarifil Islaamiya muy kër gi nga xam ni fa lañ mën a jànge di fa mën a xam mboole xeeti xam-xam yi. njaboot gi doomi dëkk bi ñëpp def ko jubluwaay muy naanuwaay ak ballukaayu xam-xam. waaw ni nga ko waxee Daarul Maarif moom bokk na ci jàngukaay yi nga xam ne ñu atiq lañ ñoom ñu xam ci dëkk bi lool njàng mi nag daanaka amul soppeeku ci min haysul asala waaw moom bu dee ci waxtu wi ba léegi buñ jullee fajar ba noppi ci lay tàmbali ba keroog muy jeex. ñiy jàngale duñ bokk waxtu yi ñëwandoo mën naa am jàngkat yi ni nga ko gisee ñi fiy jànge noonu lay doon dañuy jàng di dugg ak génn ne nii dèjà ñu ngi ci 10 heures dem ci gis nga plus de 100 personnes ñu ngi fi boo imaginer nag ci suba ba léegi noonu la ñu dugg ak génn ñëpp ndax am na ñoo xam ne danañ ñëw jaar ci jaaruwaay bi ñu bind def inscription ci ñoom waaye am na ñoo xam dañ fiy ñëw di jàng ci ñi fiy jànge di jàngaat ci ñoom di dem li lay xam doo sukkur nag comme ni ñu doon jàngale rek mooy di sàmmoon teg saqaafa bu dëkk bi ci wàllu col mooy loo mën di sol it nga fexe ba teg ci bolok ñaareel ba it di tàmbalee ci njàng ci téere Sëriñ Tuubaa yi ñetteel ba it lépp lu ñu fi jàngi mu am bayit muy ay bayit wala mooy lu ñuy jëfandikoo ci fiqhu ibaadaat mel ne salaatul janaais xeet yu mel noonu yëpp dañ koy tari ndax nit ki fii génne dafa war a mën a nekk imam bokk na ci taskee bi sëriñ as bi bind bu dee defal benn ijaasa nit ki mooy da jéwane ne mën naa nekk imam mu nekk faqi nekk na faqi mën a nekk imam. ñu baree bari ci xam borom xam-xam yi dëkk bi jaar nañu foofa jàng fa. le 28 ci weer yi mooy samedi bi mujj ci ramadaanu ren ji 1443 xëri ji Daarul Maarif yi dañuy def benn siyaar di ko defal spécial ñooñu nga xam dañu fi jàngoon ba génne fi moom léegi ñoom ci seen bopp ñoo sosal seen bopp ak kuréel ndax daanaka ñooñu ñooy kilifee dëkk bi ci domaine ci kër goo dem rek kilifa yi fa nekk ba am na ci ñoo xam ne ci jumaa yi lañ génne ñooñu nag dañoo utoon nañ ko benn siyaare boo xam ne siyaare sanawiya lay doon boo xam dañ koy def ngir gëddal xamal ko ne njàng mi daal fii lañ jàngee yàlla def na ci barke ba léegi fàttewuñ ko donte nag am nañ ay responsabilités yu mag li ëpp ci ñoom daanaka ni nga ko xamee rek responsabilité diine yu bari ci réew mi ña ko yore bari na ci ñoo xam ne fii la ñu génne ba ci bu dee Tuubaa gi yore daara yi moom tuddul mu doy waaye kër buñ tuddee nit rek da ngay bëgg a tudd kër goo dem rek daanaka kilifa yi fa nekk ma nga ci ñooñu nag ñu ngi koy wax dëgg yàlla am na ci ñoo xam ne ñi ngi bàyyi nañ xel loolu bu baax a baax waaw ñi ngi jëmmal jotaay bi di chaque siyaar bi ñuy def waxuñu ne rek ne science moo koy jàngale te ñoom bari na ci ñoom ñoo xam ne mën nañoo moom dëkk bi waaye ñi ngi bàyyi seen i kër ñëw daanaka def ni ab dongee def ci ab sëriñ ba mu daan jànge ba léegi waaye daal di yëkkati seen koom jox ko daal koy sargal tatagal ko ñu ngi koy def ba léegi nag. ngir yaatal liggéey boobu Alxaaji Mbàkke Jaxate dolli ay jàngalekat mu gën a yaatu njabootu boppam gi di wéy di ko ci jàppale ba tey jii. waaw bu dee nag ci wàllu cosaanu njàng moom loolu amu ci soppeeku ñi fi jàngit lépp ci ñoom daan koy jàngkat alxuraan lañ ñu jàng alxuraan bare lañ jëpp ci ñoom ay suñ daara lañ rek wala ay ñii nga xam ne dañuy jàng ci école yi buñ xëy si suba njëkk fee jàng ci majlis pare loolu dem ci école bi ñuy jàngi wala fan yi ñu am ay cours yu leen di sonal ñu ñëw fi di jàngi loolu moom liñ ci mën a gisuñ ci ak soppeeku moom. ndax ñu fi jàng dañuy fay. ah déedéet nag noonu ko Serigne Fallou jëmmale xam ne ba bàyyi lu fi Serigne Touba bàyyi la yàlla defal tawfeex Serigne bi mu fi jàngale depuis boobu ba fii may waxee yow amul lenn loo xam ne lu ñuy war lu nit ñi def wala lu ñu fiy joxe lay doon ci leneen donte nag jamono yi si Cheikh Modou Fadal moom gisoon nañ ne daa nga gisee taxawaay yu am solo yoo xam ne daana ko taxawee ci ñi nga xam ne ñoo daan jàngale fii ndax ñun ñi boo seetloo ca kër Serigne Alxaaji Mbàkke Jaxate Sinias am na fa bâtiment yoo xam ne moo ko defoon Serigne Fallou ko defoon ak ay taxawaay yu am solo yoo xam ne daana ko def ci Serigne bi jàngale léegi nag moom Serigne bi ak njabootam ñëpp ñu fi génnoon bitim réew ñëpp ñu bisiwaat nañ ñëpp ñu ngi fiy jàngale ci ron ak kilifteefam
ak ron ay nafaxaatam moom. mu ngoog mu doonoon suñu dossier spécial dañuy jàll ci xaaj bu mujj bi di page spéciale. page spéciale bi li ci njëkk di effet Mouride di date yi gën a marquante ci l'islam rawatina ci yoonu Mouride bu dellu see ñu di leen ci defal ay jàngat dañuy ànd teewlu ko. ci weeru koor ci fukki fan ya ak juróom ñaar ci la xarab Badar amoon ci diggante jullit yi ak yéefar yi ginnaaw bi jullit yi néewee woon doole ñu génne woon leen seeni réew nangu seeni alal daan leen bundu xatal ñu mujj am kattan moo tax ñu tuddee woon xare booba maarakatul fasila jullit yi seeni lim tolloon ci 300 ak fukk ak ñett yéefar yi seeni lim tolloon ci 1,000 ak lu topp seenug dogu ak seenug gëm taxoon ñu gañe xare ba Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul lim seeni tur ci xasiida gi mu tuddee asmaawu ahlul badr ci weeru koor ca 2 fukki fan ya ci la maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak Sëriñ Tuuba Cheikh Mahmadul Bachir Mbakke di ñu nettali ci Minanil Baaxil Xadiim seen jotaay ba maam Cheikh Ibrahima Fall di wax Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ne ko ki may seet su ma ko waroon ci kaw suuf ba gisuma ko te ñu wax ne ma fii la bàmmeelam tëdd sama dogu dina ma may ma am ngërëmam ca foofa Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ne ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam yi may liggéeyal bu ma ñëwoon ci àdduna te fekkuma fi benn jeexitalam te mu wóor ma ne weer wii ak biddéew yii daana ko tiim sama dogu dina ma may ma am ngërëmam ci kaw suuf ci weeru koor ca fukki fan ya ak juróom benn ci la soxna Moominatu Mbakke bintu Xaadim Rasuul génne woon àdduna ci atum 1988 soxna Moomina di doomi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ak soxna Faati Silla Libaas mi ngi gane àdduna ci atum 1914 bi mu matee dal jàng way juram wa Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul moo ko dalal jàng ginnaaw bi mu jox ko Sëriñ Mammoor Alima Gay ginnaaw bi Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo soxna Moomina mi ngi àndoon ak Sëriñ Mbakke Buso ab liggéey ginnaaw bi Sëriñ Moodu Awa Balla Mbakke moom maam Cerno Ibra Faati soxna moom ne nekkoon yarkat mboolem kilifa yi wóolu wër ko ci seeni doom daan ko jox seeni njaboot mu leen yar ci diine ak ci liggéey ci weeru avril ca 2 fukki fan ya ak ñett ci atum 1988 ci la sëriñ daara bu mag ba génne woon àdduna muy sëriñ Moor Mbay Siise sëriñ Moor di doomi sëriñ Njaase Siise ak soxna Mareema Gajaga mi ngi génne àdduna ci atum 1914 sëriñ Moor doonoon jàngalekatu alxuraan bu mag ci wetu waajuram wa di sëriñ Njaase Siise mi sëriñ Tuuba dawaloon njaareem ngir muy jàngale alxuraan sëriñ Moor ñu bari ci yoonu murit ci kilifa yi jaar ci loxoom ñu gën cee ràññee sëriñ Muntaxa Basiru Mbakke mi xalif général des mourides mu doonoon ku yéeme ci alxuraan ku ñëpp daan jox seenu njaboot ngir mu leen di tàggat ak di leen yar ci alxuraan. gannaaw effet Mouride dañuy jàll ci revue des xutba di lenn ci xutba yi yenn imaam yi def ci ajuma ji ñu génn sëriñ Jili Ba Majaalis lañ ci àndal. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di dalal jàmm ci seen rubrique revue des xutba niñ leen ko baaxoo defal ajuma ju nekk niñ ko baaxoo defee ñu tàmbalee ko ci jumaa ju mag jee nga xam ne mooy jumaa Cheikhul Khadim foofee ca Touba. kon ñu tàmbalee ko foofee ci dëkk bu mag bi di Touba ci jumaa ji Serigne Sidi Mokhtar Ka def fa bayaan bu am solo ci fàttali koor ak njariñ yi ak ni nga xam ne noonu la jullit bi war a bàyyee xel juróom-ñaari cëram yépp téye sunuy cër yépp ci naka sudul noona waxtu wu ne la war waaye koor da cee gën a feddli soo wooree rik ni nga téye sa loxo ba doo lekk doo naan na nga ko sàmm say cër yëpp na woor ni biir bi woore na ko cër yëpp woore ndaxte su cër yi wóorul da ngay xiif aka mar aka sonn te koor ga du la jariñ dara ndaxte yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyiwul wax naka sudul noona ak di jëf naka sudul noona sunu borom amul soxla ci xiif ba muy xiif ak mar wa muy mar. ba tey mbokk yi dañuy des ak yéen foofu ci dëkk bu mag boobu di Touba dem fii ci Aliya fekk fa imam Cheikh Ahmadou Rifaa'i mu def xutba bu am solo moom it ci fàttali fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ak bis bu màgg bii nga xam ne mooy ñëw ci fukki fan yu mujj yooyu mooy guddig laylatul qadr. kon fukki fan yu mujj moom la ñuy dugg
ñi fi nekkoon ak ñun daaw bari na ci ñooñ ñi ngi ci doon suuf ren nun ñi it ñi ci xam ba xam weer wi dana mat fekk leen fi mu déet bëriwut bu amee ñu ko xamit bëriwut néew ma kenn xamu ko de waaye bu ko amee ñu ko xamit bëriwut lii tax nit du ko fekke nag mooy li nga xam ne lu mu fekk nit doon ko def mu dagg ko mooy tàggale mbooloo yi mooy tàggale nit ak këm gënoon a bëgg loola mooy faatu kon ñaar fukk yi nar a jeex kenn ku nekk na xoolal gannaawam ba xam lu mu ca nekke woon su ko wóor ne lam ca nekke woon ba ñu ku ko ca fekk ba ñu doon ku ko ca fekk ba ñu doon ku ko nettali ji na xam ne yoon waa nga noonee waaye su ko wóoree ne lii mu nekk bëggul ku ko ca fekk bëggul ku ko nettali ji na teggi tànkam te xam ne fukk ko dese ren ci koor gi fukk yi mujj yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen ci dàkk laylatul qadr nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko dundal guddi la ko ku ko dundal te yàlla tax ak fàggu tuyaaba yàlla dana ko jéggal ay bakkaaram ya jiitu yam ca xam ak yam ca xamut yam ana nuñ koy màggale nag mooy fukki fan yi des waaye guddi gu jot lu waaye man naka ko sëf ci ak jaamu yàlla mu yóbbaaleel ko faw mu tas ak laylatul qadr suñu borom nee na xayrun min alfi shahr jaamu yàlla junni weer yu yàlla nang genn guddi laylatul qadr da koy wecc rikk nañu ko dàkk ci fukki fan yu mujj. ba tey bu ñu jógee foofee ci Aliya ñëw fii ci ndaam daaru alimal xabir fekk fa imaam Serigne Mbacke Abdourahmane moom it mu def xutba bu am solo ci jeexit yi nga xam ne koor dina ko def ci ab jullit ak jikko yu rafet yi nga xam ne moom la koy bàyyeel. mbokk yi koor am na ay mbóot yu baree bari yu màgg yoo xam ne bokk na ca day tàmmal nit ki muñ mi nga xam ne ku mu nekkul ci yow rek doo mën a sottal dara koor day tàmmal nit muñ ndax ki woor lekkul naanul te lekk ak naan ne ci wetam mu muñ ngir ragal yàlla ngir bàyyi xel yàlla boo liggéey leneen luñ ko tere lu ne ni mu tàggate boppam ci lekk gi ak naan gi bàyyi ko mën naa tàggat boppam noonu it ga ko ci bàyyi luñ ko tere. bu ñu jógee foofee ci dëkk bu sell boobu ñu daal di ñëw fii ci capital bi ci Ndakaaru fii ci jumaay Masalikul Jinaan fekk fa imaam Serigne Bassirou Lo moom it mu def xutba bu am solo ci fàttali njariñul koor ak yi nga xam ne moo mën a yàq kooru jullit bi. tey jii nag yi nga xam ne nag moo yàq koor ci sariya moom la ñu bëgg a waxtaane yi yàq koor ci sariya nag dafa am ñaari façon dafa am boo xam ne boo ko defee li la war mooy da ngay fayaat bis boobee nga ko def ndax bis ba yàqu na. am boo xam ne nag doo yam ci fay bis ba waaye day am leneen lu teguwaat ci sa kaw. bu ñu jógee foofee ci Masalikul Jinaan dañuy ñëw fii ci Géejawaay ci Masjidul Abrar fekk fa imaam Serigne Cheikh Fatma Mbacke moom it mu def xutba bu am solo ci fàttali alxuraan ak njariñ yi ak teddaange gi nga xam ne moom la sunu borom def ci moom wàccee ko ci weeru tedd wi di weeru koor. ndam yooyu jullit ñooñu jël ci alxuraan man nga ne su doon Coupe d'Afrique tey da nga naan ci Afrique ci alxuraan. ka ko jël ab sénégalais la su doon ci àdduna bi itam da nga naan vice champion ci monde islamique bi ab sénégalais la ndam yooyu nag su fekkonte ne ci fecc lañ ko amee wala ci musique disque d'or wala ci fo wala lu mën a doon ci yu demee noonu kon tey communiqué conseil des ministres faw mu feeñ ca ñu leen di ndokkeel kon tey médias yi kenn du ci noppalu ngir di kañ ñooña ak di leen jukkal waaye nag alxuraanul karim de mooy li gën a am solo ci sunu ndono mooy li gën a am solo ci li ñu am bokk jullit yi war nañu gën a yittewoo wala ñi ngànk réew mi war nañu gën a yittewoo daara yi ak ñooñ daara ak alxuraanul karim ndax kat xam ngeen ne ñooñu ndam yooyu ñu def jaloor yooyu ñu def man nga ne ci seen cursus fi ñu jaar ba àgg fi ñu àgg daanaka dërëmu état wala boog lu néew lay doon demul ci ñoom ngir jàppale leen ngir dimbale leen ngir taxawu leen daanaka rek seeni waajur yi débrouillé sëñ daara yi débrouillé sëriñ say débrouillé ñenn ci jullit ñooy débrouillé rek bañ àgg foofu ñu àgg ba am ndam yooyu ñu am waaye ci wet ga moom am na ay sénégalais yoo xam ne état bi day investir ay milliards yi milliards ci ñoom di leen tabaxal fu ñuy jànge muy l'école yi di leen fayal ay jàngalekat di leen may ay bourse di leen tabax ay campus universitaire di leen yóbbu bitim réew ñuy jàngi muy ay milliards yu baree bari yoo xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo ko moom ñu koy def ci ñooñu jàng tubaab jàng l'école. jërë ngeen jëf mbokk yi kon lii mooy li ñu leen indiloon ci seen rubrique revue des xutba fii ci seen chaîne M28 di leen jox daje beneen àjjuma incha allah. jërëjëf Serigne Djily Ba Madialis dañuy jàll ci suñu rubrique kër sa bàjjan bi ñu jagleel soxna yi ñu di ci jàngee nu ñuy yoree kër nu ñuy toggee nu ñuy solo ak lu ni mel dañuy ànd teewlu suñu bàjjan lan la ñu indil tey. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen
ñi baaxoo di suivre seen chaîne bii di M28 ñu leen di nuyu bu baax di leen siyaar mu ñëw ak yéen ci ni nga xam ne gisee woon na ko suñu bàjjen bu baax bi ñu yar gisee woon na ko tamit ci Serigne Saliou na yàlla dafa def moom mi ñu yar mu bokk ci njabootam ñu gis ni daan def lu ñu teg ci kanamam suñu ko ubbee day wax ni dañoo jaaxaanal kubéer gi au lieu que bu fekkee kubéer gi biñ koy ubbee si bool bi dafa dëppe woon si bool bi soo ko ubbee da nga koy jaaxaanal su fekkee ni dafa taaja woon si bool bi soo ko ubbee da nga koy dëpp mais toujours côté bi nga xam ne moo féete woon ci ndab li nga xam ne moo def lekk ñam bi côté bi nga xam ne moo si féete woon toujours boo ubbee du bëgg mu féete suuf day bëgg côté boobu féete kaw day gis ñoo xam ne dañ bàyyi xel ci loolu dañuy ubbi benn kubéer bool rek ni ko mbàpp ci suuf te teg suuf après ñu pare ñu jëlaat ubaat ci bool bi te loolu moo xam karo la moo xam tapi la moo xam moquette la ak lu mu mën ci nekk foofu ay tànk dañ fiy jaar day am poussière day am saleté am na dina am émicro fi ne nga jël ndab li loo xam ne ñam la def moo xam ñam la def moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan moo xam sax ndab la boo raxas ba mu set kese rek nga war ci def ñam nga ubbi bi ngay def ñam li yaa ngi ko ubbi teg kubéer gi suuf dëpp ko après nga jëlaat kubéer gi dëppaat ko ci kaw ñam wi kon dara mën naa topp ci kubéer ga ruus si ñam woowu bu ngeen gisee ci vidéo wane naa ko mooy Mohamed bi ma teg nga xam ne moo def bagage xale yi obse xale bi ñu war ko muy ay biberon ay yooyu ñu raxas ko ba pare war ko baxal ma wane ni ñu bi ma ubbee kubéer gi su fekkoon dama teg dëpp kubéer gi si karo yi jëlaat ko ubaat ko si Mohamed bi day mel ni kon bagage xale yi bi nga xam ne dañ ko raxasoon def ci eau de javel raxas ko ba mu set def ko ci ndox pour baxal ko noonu jëlaat naa leneen loo xam ne lu ci indi microbe la beneen bi si topp tamit ma ñëw ak yéen ci bouteille ndox yi ndax lépp rek kubéer la lépp ubbukaay la bouteille ndox yi tamit daf ñuy jàngal ni soo ubbee bouteille au lieu ngay jël saañu bouteille bi di ko dëpp ci suuf wala nga di ko moo xam sax table la napp la lu mu mënti doon soo ubbee bouteille ndox li mu mooy au lieu nga dëpp ko danga koy jaaxaanal parce que fi ngay dëpp saañ bi mën na am foofu poussière mi ngi fa wala am na lenn lu fa ne loo xam ne soo ko jëlee nga ubbaal ko si bouteille ndox bi yow soo ñëwee nga ubbi bouteille bi di xelli ndox pour naan mën na am microbe topp na ci bon soo xellee ndox mi naan mën na la indil leneen. jaajëf sunu bàjjen ñu di ko sant bu baax a baax gannaaw loolu dañuy dem ci xaaj bu mujj page spéciale di yóbbalu bés bi ñu ànd teewlu ko. sëriñ tuuba xaadalahu llahu maxtaara la am na bis waxtu tisbaar mu jiitu kiy noddu ca jàkk ja ba mu ñëwee bëgg noddu mu ne ko lii du waxtu noddu daa di dugg jiite julle ga ba mu sëlmalee ba génn woo noddukat ba ne ko danga bëgg a jóge fa nga dëkk ñëw fii fi nun di nu doyadil ak julli di ko fowee fi nun dellul fa nga dëkkoon wala bu ko defati mukk mu doonoon yóbbalu bés bi foofu sax lañuy jaare ndar képp Actu28 tey bi di leen dig daje ba dimanche bi ñu dëgmal incha allah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.